national ba ak lañ ci amee Walf Quotidien li mu ci gis mooy mi figg may raisin maanaam demul cëng dikkul war xoox anki deen kay nañu rupture bi ñu doon séntu ci réew mi ginnaaw dialogue national bi yaakaar jën ci wékkoon bu doonum njar la ñu ne yëf yi dafa xorombet yee ci conclusion yi anki deen kay nee nañu bari na yu ñu fi mas a gis li ñu doon séntu ne ay coppite ci wàllu liberté publique doon ko séntu ci statut chef de l'opposition ak ci mode scrutin ci wotey local yeeg wotey député yi majorité bi nangu ñu woon ñu indi ci yooyu la coppite fa ay déggoo yu am solo am ci dialogue bi point acte mi ngi ñuy wax ne mooy ci processus électoral bi ak ci réforme institutionnelle yi docteur Cheikh Gueye mi facilitateur général bu dialogue bi ay kàddoom ci xët mu njëkk point actu mu fay wax ne lu mat juróom-ñaar téeméeri doomi aadama bokk nañu ci dialogue bi ak yeneen fukki junni ak juróom yu ca bokk jaare ko ci plateforme jubbanti bi ñu tegoon lise ko tegal ñu ci ne dialogue national bi jeex na waaye ponk yu ñu doon séentu gaañi waxtaan ca ba juboo ca ponk yi ci ëpp solo ak déggu amu ca lu ca mel ne jële gi ñu fi bëggoon a jële article 80 bi lise ko nee nañu ba ñu ko yëkkatee waa Pastef yoon ca commission ba dañ ne du ca dal waxi statut chef de l'opposition waxuñu ca lu leer waxi fonds politique yi waxuñu ca lu leer feneen fu ak ñàkk déggu am journal bi nee nañu mooy ci ni ñu war a doxalee wote député yi